asalaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen jafe-jafe yu am ci diggante conseil constitutionnel ak waa PDS te waa APR ak Benno Bokk Yaakaar di leen jàppale ci seen commission d'enquête parlementaire bi dañoo jiiñ ñaar ci waa conseil constitutionnel ne ñoom dañ leen a corrompre ngir ñu invalider la candidature de Karim Wade boobu ba léegi nag coow la ak na cour waaye man sama analyse bu gàtt laa ciy def par rapport ak ñaari communiqué yi nga xamante ni génn na démb muy UMS Union des magistrats du Sénégal dirigé par Ousmane Chimère ak communiqué conseil constitutionnel bi ma njëkkee ci waa UMS Union des magistrats du Sénégal dañoo bind communiqué di dénoncer li nga xam ne moom la waa PDS jiiñ ñaari juge constitutionnel muy ger ba pare wax ci communiqué bi ne amul benn député boo xam ne mën na déglu waa conseil constitutionnel loolu lu ñuy wane foofu mooy séparation de pouvoir daal dafa am voilà dénoncé nañ ko nag ñoom waa UMS waaye dama leen di laaj waa UMS yéen magistrat moom xanaa du magistrat rek juge yu nekk conseil constitutionnel am na ay magistrat mais Sabassy Faye ak juge Thion ak juge Keita mais ñooñu xanaa ñoom duñu ay magistrat ñoom mais ñooñu Macky Sall dafa leen fay toroxal ak administration yam juge yaa xam Keita ci mbir yu ñàkk fayda yi nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang yóbbuwee woon président Ousmane Sonko tribunal te man duma wax sax na Mame Mbaye Niang moo ko yóbbu tribunal Macky Sall moo nekk ci gannaawam di ko instrumentaliser parce que moom marionnette la rek Mame Mbaye Niang du nitu dara ce vaurien là dañoo waxoon dafa porter plainte Ousmane Sonko parce que daf ko diffamé dañu xam ne débat politique am na yoo xamante ni jaruñu ciy porter plainte waaye comme ñu ngi doon ut lu ñu invalider la candidature du président Ousmane Sonko comme ay tapet lañ ñu jafandu foofu c'est des lâches quoi Macky Sall ak ñu mu àndal yaa xam Keita bu mu àttee ba pare mais fii traité nañ ko fi de tous les noms d'oiseaux parce que li ñu bëggoon defu ko dañu bëggoon mu condamner Ousmane Sonko à 6 mois de sursis moom mu def 2 mois avec sursis ba pare dommage et intérêt bi nekk 200 millions man 200 millions yi d'accord uma ci su du ma ci d'accord ba àdduna tukki parce que benn vaurien un faux type comme Mame Mbaye Niang mënul nekk fii Sénégal di lëmbee Sénégal nekk ministre te du xam-xamam moo tax mu nekk ministre sàcc suñu xaalis Prodac 29 milliards Birahim Seck bind ci livre ne 36 milliards la Ousmane Sonko wax ci xalaatam muy fontoon nit ñi naan day porter nit ñi plainte te lijjantiwul xaalisu Sénégal yi fan la nekk ñu dañ koy fay 200 millions loolu dama ne man d'accord uma ci te duma ci d'accord ba àdduna di tukki léegi ñoom xaalis bi intéressé wu leen de mais 2 mois yooyu noonu si lañ d'accordul ñu nekk di attaquer juge yaa xam Keita naan Pastef la bokk ba ci nday mbili gi Macky Sall bi muy toog moom Barthélémy Diaz di teg deal seen ay deal pour éliminer Ousmane Sonko le traître Barthélémy Diaz waxoon na loolu Barthélémy Diaz ne ko juge bi Pastef la bokk mais dinañ ko dabu ci appel bi parce que boobu am na yaakaar ci président cour d'appel ba Amady Diouf bi nga xam ne moom la tegoon defoon ko procureur muy acharné wu ci kaw président Ousmane Sonko seen dossier Mame Mbaye Niang bu ñàkk xorom boobu noonu moom moo ci nekkoon di ci yokk ay recel de documents administratifs ay injures publiques ay faux et usage de faux ci ay fen entre temps mu jëlee ko ci parquet bi yóbbu ko def ko président cour d'appel parce que boobu amoon na yaakaar gis nga remaniement judiciaire yi mu doon def yëpp ak nomination yëpp ça tournait autour de Ousmane Sonko Macky Sall moo bon léegi bu ñu demee cour d'appel mu dem jëli benn juge un vaurien jëlee ko ci ministère Victorine Ndeye indi ko cour d'appel pour mu condamner Ousmane Sonko à 6 mois
ñu accélérer affaire bi bi nga xamee ne Ousmane Sonko rëcc na dem conseil constitutionnel ñu gaaw rek accélérer ko entre temps ci lañ dugalee dossier Barthélemy Diaz bi pour wan nit ñi ne leen voilà Barthélemy Diaz ak Ousmane Sonko lañ yemale vidé nañ bu Barthélemy Diaz bi léegi nag Ousmane Sonko moo ci tegu te bu Barthélemy Diaz bi def na 13 ans xam nga ñi ay caaxaankat lañ parce que cour suprême kam fa teg kooku tamit ci juge mi la bokk mooy magistrat yu mu jël tànn leen daf leen ay président cours et tribunaux pour ñuy acharné wu ci kaw président Ousmane Sonko mooy Siré Ali Ba ñu ne le 4 gaaw nañ balaa conseil constitutionnel di génnee liste définitive bi ñu fexe ba condamné Ousmane Sonko confirmer cour d'appel pour ñu éliminer Ousmane Sonko waaye laataa loolu mais juge Sabassy Faye jël na fi décision Macky Sall wax waa ministère de l'intérieur boobu Antoine Diome jógee gu fa ne ko mu wax cendeele na ko bu mu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage te moment boobu jox nañ ñëpp fiche de parrainage jox ay marchands ambulants yeeg yëpp Sabassy Faye génnee décision yam ne Ousmane Sonko ni ñu ko génnee ci liste électorale bi jaaduwul teguwul ci yoon ñu bañ na duñ jox Ousmane Sonko fiche de parrainage ñu indi ko cour suprême xam na c'est une patate chaude mu kase ko ba pare delloo ko tribunal grande instance bu Dakar juge Thion ñëw àtte fatt fépp comme ni koy xale yi di waxee gën a leeral mu leer naññi motiver ko confirmer juge Sabassy Faye ak motivation yu dëgër teg ko ci yoon ci code électoral bi ak ci constitution beeg yépp àtte yoon ba tey waa DGE na ñett duñ jox Ousmane Sonko fiche de parrainage waa Sénat ak Doudou Ndir def injonction ci DGE ne leen jox leen Ousmane Sonko fiche de parrainage Macky Sall tas Sénat bi illégalement ba tey waxu leen dara yéen waa Union des magistrats du Sénégal UMS dirigé par Ousmane Chimère Diouf seen ay moromu juge la Macky Sall toroxal bañ na tot ñu joxe seen décision waa DGE bañ waa CDC bañ ne duñu jox Ousmane Sonko attestation ñu leen ne duñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage yéen ngeen na tekk waxu leen dara foofu la njëkk a toroxalee seen moromu magistrat dans un état de droit décision de justice génn président bi nga xamante ni moom moo jiite exécutif bi jiite réew mi war a joxe le bon exemple wax ay nitam ne leen bu leen ko jox fiche bu leen ko jox attestation est-ce que Thiendella ak Issa Sall ñeme nañoo taxaw bañ a jox Ousmane Sonko li nga xam ne droit yam la fekk neexul Macky Sall est-ce que ñeme nañ ko def Amadou Ba wala ñu ñeme ko def keneen ñaata nit ñoo fi def loo xam ne neexul Macky Sall dàq leen ku mën a dem ba tas Sénat ci illégalement kooku dàq directeur du dara ci yow parce que directeur il est nommé par décret ministre il est nommé par décret bu la neexee léegi nga dàq ko mais Sénat bi nu mu ko tasee jaarul yoon loolu yëpp waxu leen dara ngeen toog ba heure bii ngeen di sonal nit ñi yéen waa UMS di tànqal nit ñi naan da ngeen défendre waa conseil constitutionnel bi ngeen waree waxu leen défendre seen moroom magistrat baax na mais ngeen ko waroon a njëkkee ca juge Sabassy juge Keita ak juge Thion bi nga xam ne Macky Sall toroxal na leen fii digg bëccëg di leen yàq lu mel ni xamee di leen saaga te mujjul fenn ay nitu Macky Sall saaga nañ fi ay juge te mujjul fenn te Bassirou Diomaye Faye nee nañ loolu lañ ko jàppee mooy li mu bindoon ne la clochardisation de la justice mooy bu ñu condamné Ousmane Sonko le 1er juin ci affaire seen arme sexuelle boobu noonu xaw ma Adji Sarr xaw ma léegi su ma jógee ci UMS ma ñëw ci waa conseil constitutionnel ñoom it bind nañ communiqué di dénoncer comme li waa UMS def rek ñoom tamit wane nañ ne magistrat du ay député ñoom ñoo ko mën a topp ndax kenn ku nekk sa pouvoir bopp nga yore dafa am pouvoir exécutif pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire mais loolu yéen ngeen di wax xanaa da ngeen koy wax nii rek théorie la rek mais du ngeen ko jëfee parce que yéen ak Ousmane Sonko moo leen dal yéen
parce que lii masul am Sénégal maanaam yéen su fekkoon indépendance bi ngeen di oote ak séparation de pouvoir bi ngeen di oote dëgg la ci yéen Macky Sall ak mafia bu mu àndal duñu leen teg pression pour ngeen éliminer Ousmane Sonko yéen a éliminer Ousmane Sonko ci ay fen ci ay tappale te Sénégal yëpp xam nañ ko élimination bi jaarul ci benn yoon fu ngeen ko waroon a jaarale wu leen ko fa même su fekkoon condamnation bi dafa définitive sax il faut mu amaat beneen procédure boo xam ne dañuy génnee Ousmane Sonko ci liste bi te foofu noonu da ngeen fa def mbiru rétroactivité Ousmane Sonko même su fekkoon condamnation boobu noonu daf koy génnee sax boobu fekk na déposé na listam ba pare te yéen da ngeen wax Karim Wade ne ko bi muy indi décret bi boobu fekk na déposé na listam ba pare te nii leen ngeen candidature Karim Wade foofu noonu kon Ousmane Sonko tamit rétroactivité waru ko laal même bu ko doon laal laa la wax dafa waroon am beneen procédure boo xam ne mooy tax ñu notifier ko ne ko génnee nañ la définitivement ci liste électorale parce que dañu la condamné mu mën a def recours te su boobaa day am 5 jours pour def recours yooyu yëpp amut parce que Macky Sall ak lobby bu mu àndal mafia bu bon bi nekk Sénégal ñoo leen teg pression yéen waa conseil constitutionnel ngeen an invalider candidature ku sénégalais yi gën a bëgg muy le président Ousmane Sonko kon su ngeen demee ba waa PDS tuumaal leen yéen a xam yéen ak waa PDS on s'en fout ñun suñu yoon nekku ci parce que li sénégalais yi bëgg defu leen ko mooy la candidature du président Ousmane Sonko da ngeen ko invalider ci bànneexu bakkanu Macky Sall ak bànneexu bakkanu lobby bu bon bi mu àndal biir Sénégal kon tooñ ngeen sénégalais yi ak sénégalais yi ñoo leen dal ak Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ni nit ku baax la joteewut ak yéen dara lu dul Macky Sall la amal problème Macky Sall dogu ne Ousmane Sonko du fi nekkee candidat ngeen jàppale ko ci invalider candidature am ci ay fen ak ay caaxaan kon lépp lu leen dal yéen waa conseil constitutionnel baax na ñun suñu yoon nekku ci salaamaaleykum wa rahmatullah